MC kenn yónniwu ko moo ne am naa audio te dama gis ni kii day fen sama taalibe la waroon naa mën a farak moom mais nekkul ci dëgg. MC moo réclamé boppam ne day dem jàpp ci affaire yi dem di jàpp ci affaire yi ñu ko bëgg a orienté ko bu ko jaay doole wala bu ko agressé MC bu amuloon fit est-ce que du toog ci lu mu toog nëbbatu mel ni kenn du xam ne am na audio MC moo génn ne man yor naa audio bugg naa mu leer waroon mën a far ci Adji Sarr mu xam ne Adji Sarr ci ay fen la nekk mu ne leen lii ne na ma procureur woo na ma doyen des juges woo kooku bu amuloon fit ko amul fit du ko def woo nañ ma fii naan ma waa neel MC gars yi am na ñu ko booleel dañ ko bëgg a agressé xam nga otoom dugg otoom wala dajji otoom dugg saboté ko wala ñu jël affaire yi clé yi la ñuy wër ak yooyu man la musuma ko wax. mus nga dégg ñu ne kuy attaqué nañ fi docteur Alfousseyni Gaye jéem nañ fi attaqué le gendarme Omar Touré. nga dégg ni jéem nañ naan dañuy jéem a jëm ci MC ku ko def wàcc maa la ko wax golo la gën a xam kër gu am xaj képp koo xam ni yaa ngi ci lii génn ni lii ay fen la attaqué nañ la MC musoo dégg day dem fu ko neex di dox fu ko neex di dawal fu ko ko attaqué faatu maa la wax loolu billaahi 30 coups du la doy 30 coups du la doy moo la ëpp fit gën la taxaw mystiquement gën la taxaw spirituellement kenn mënu ko arrêté kenn mënul téye MC amul yaay jurul Sénégal yaay juragul doom ju mun a arrêté MC yaay juragul doom ju mun a téye MC yaay juragul doom bu mun a noppiloo MC dafa rekk démb ak bërki démb di kilifa ab kilifa la kilifa te noonu la simple MC da nga ñëw gàmmam ñun ñii musul fàtte démb ba ma fa ñëwee wala kilifa wala caat wala gars yi ñoom Fada Freddy ñun ñëpp dañ fay daje ñoom Nongo ñoom Biba Arif ñun ñëpp dañ fay daje buñ fa dajee MC dañuy ñëw mu tegal ñu lekk ba suur naan ba mandi waxtaan fàttaliku démb gars yi kii nangam dama ko yàpp lu ma neex laa koy wax MC parce que loolu démb ak bërki démb la mu ñëwee waaye yow toogal ne toppatoo leen ko jox leen ko lii jox leen ko laa da ngay lekk ba suur naan ku baax la ku baax mais kuy dof lu di jaay fit damal nga song ko du yéen ñëpp ngeen di song képp ku fi wax ni Adji Sarr day fen song ngeen ko dam leen song MC billaahi doo leen ko dollati boo leen laajee Macky Sall avant ngeen di song MC wala ngeen di jéem a manqué respect MC wala ngeen koy jéem a disrespect dem leen laaj Macky Sall da leen wax ni gis nga kii seen juróom-ñaari maam moo ko mën seen juróom-ñaari maam kii moo ko ëpp fit wallahi la azim nit bu baax la nit bu yaru la nit bu maanu la MC lañ koy fenal dañoo mën a fen ay MC dafa bëgg a jaay audio yi dañ ko bëgg a nangam MC dafa juddu yaru ci xolal màgg ci teranga arrêtez bàyyi leen fen yi MC wutul fukki dërëm dafa yaru ci teranga màgg ci teranga Baye Niass dafay liggéey lu tax MC soxlawul fukki dërëm Baye Niass dafa liggéey lu tax doomu aadama yi di jóge fu ne ci àdduna di ñëw di joxe ay teranga bu ko MC laajee ñu jox bu ko laajul ñu jox doomu aadama yi ñooy ñàkk ba dee dajale seen alal dem yóbbul ko ñoom MC lu mu soxla fii ci kaw suuf mun na ko am ndax maamam wala baayam moo ko liggéey il faut arrêter seen fen yi juddu ci ay pauvreté màgg ci pauvreté ñàkk ngor moo tax ngay ñuy sosal MC naan MC dafa soxla xaalis est-ce que xam nañ MC est-ce que xam nañ kan mooy MC dafa faale àdduna nit yi ay milliardaire di jóge Nigéria MC bu soxloon 1 milliard léegi tey am ko 1 milliard bu ko MC soxloon tey da koy am ay taalibeem ñu ngi Nigéria ay milliardaire ñi nekk ci ay or ñi nekk ci ay diamant ñi nekk ci ay pétrole ay taalibe Baye Niass lu liggéey na fi lu tax benn njabootam du torox
benn njabootam soxlawul fukki dërëm liggéey na ko fi ci saayir liggéey na ko fi ci baatin liggéey na ko fi spirituellement liggéey na ko fi temporellement ay njabootam du ñu xiif du ñu mar du ñu rafle te du ñu topp kenn di ko maral ñu gore la ñu yar ci ngor ba pare lépp luy àdduna bàyyi gis liggéey na ko fi bàyyil na leen ko fi ay muqadamu bàyyi sax dañoo defaru waxuma laa ay doomu bàyyi kuy wax naan MC da ngay sosal fen rek la ñuy def ku naan ay MC dafa soxla xaalis da ngay fen parce que musu leen ko jàpp bu MC di négocier fen bàyyi leen fen munu leen xeexee fen kenn du ko xeexee fen du paaka fen du jaasi fen boo koy xeexee da ngay dem ba foofu mu damm ñu rey la kenn du xeexee fen munoo toog fu nga toog di sosal MC gisoo MC ci hôtel gisoo MC ñu jox ko gisoo MC talal gisoo nga tag fu nga toog naan ay MC day jaay audio yi wala dafa bëgg a jaay audio yi fen baaxul sosalaate baaxul fen toog di fen di créer parce que yow bu doon yow la nga jaay sa bopp loolu moo tax nga foog ni ñëpp ni yow lañ mel MC du jaay boppam MC ku gore la kenn mënul toog fu mu toog imagine nu mu ñàkkee ngor loolu la ñëpp ñàkkee ngor te kuy duulal MC boo ko laajee ana sa preuve mënu ko wax MC dafa téye audio yi pour jaay ko foo ko teg da ngay toog nii di fenal nit nii rek quoi MC dafa téye audio yi pour jaay foo ko teg ana sa preuve lu la wax loolu da nga mën a duur rek quoi da nga toog nii rek toog rek imaginer MC dafa bëgg a jaay mais bàyyi fenn il faut pas créer des vies di ko jox ay nit parce que noonu nga mel nga bëgg ne MC day jaay ay audio ana sa preuve MC day négocier audio yi pour ana sa preuve mais parce que tu es un menteur tu es un mythomane moo tax nga toog fu nga toog naan dafay jaay audio yi parce que bu doon yow la nga jaay ko MC bu bëggoon jaay audio yi du soxla mu naan yor naa ay audio na ma procureur woo wala na ma doyen des juges woo MC bu soxla woon audio yi jaay ko xam nga nu muy def day yor audio yi denc woo Macky Sall wala mu woo ku jege Macky Sall wala mu woo nitu Macky Sall ba mu ñëw toog mu dugal ko ci oto bi ñu toog ministre wala ku ponkal mu dugal tak loolu moo dàq jaay tak déglul mu dégg Adji Sarr di wax kii la Adji waaye Adji lii laa yor mi ngi nii clé baa ngi nii gis nga lu ma yor kenn du xam Sénégal kenn du yëg kuy jaay noonu ngay def lii laa yor xaaral ma wax ko Macky ubbi waaw la ilaha illallah Macky MC yor na lu garaaw bomb ay Adji Sarr de woo na ko wax ne lii def na lii nangam na lii boo ko arrêté wul MC kii de Macky ne xaaral ji jëm ko woo léegi xam nga may def bëgguma ko sax jël Sénégal damay bàyyi ba dem Australie wala Amérique woo MC ñëw fekk ma fa audience duñ ko sax amee Sénégal Macky Sall woo MC ne ko dégg naa dafa am li nga yor damaa bëgg ñu daje Canada wala ñu demee Australie bu ma demee foofu après nga ñëw jël passeport diplomatique ndànk jox ko MC jël avion ñëw mu toog ak moom ne ko waaye sama gars yi de dana ne ma da nga yor clé bu garaaw waa Adji Sarr di bàyyeeku wax lépp léegi dama bëggoon est-ce que dëgg la MC waa dëgg la kay yor naa audio yi est-ce que mën nga ma ko tegal mu tegal ko mu déglu mu ne wow MC lii daf ñu yàqal de lii yëpp la ñu yàqal léegi yow ñaata ngay fayeeku loolu MC ne ko waaw 1 milliard Macky Sall génne 1 milliard jox ko MC ñëw toog boobaa kenn MC du wax am naa audio Macky Sall jël audio ya MC ñëw toog yor 1 milliard am mais noonu la ñuy sàccee mais di fenal nit bu taxaw ne yor naa audio ne ma procureur woo na ma doyen des juges woo ñu nii ne day jaay audio yi xanaa MC ngaaka la MC bu doon jaay audio bu noonu lay jaayee audio yi te doo leen yëg kenn du yëg boobaa kenn du ko yëg ba koy saaga MC moo leen ëpp maayeen junni yoon te bu doon MC da koy jaay noonu la koy jaayee c'est facile soxlawul ne am naa lii ba pare téye ko denc après naan da ngay négocier da koy négocier ci suuf ba am li mu bëgg 1 milliard wala 2 milliards ñu jox ko ndànk mu roccee ko ndànk ñëw toog doo leen xam audio am na doo leen ko ci saaga parce que kenn ci yéen xamul ne audio am na te MC jaay na audio yi calmement
secrètement nañ arrêté fen yi nañ arrêté sos yi nañ arrêté toog lekk sañ ba sañ mbàq yi fees rek ñu toog di créer di imaginer di sosalaate MC gor la garmi la jàmbaar la ku am diine la waaye ab tëg la ëpp leen ko fit dàqu leen ko xeex dàqu leen ko sës MC bu tàkkoon fii tey kenn du ko téye tàkk bu tàkkoon kenn du ko téye parce que Seydina Mohamed il a l'esprit sénégalo-américain ay ci cercam ay sénégalais ay américain ñoo fa yaroo ay américain ak ay sénégalais ñoo fa yaroo ay tëg nag tëg américain waxuma ay américain yambar de ay defkat yu ñu indi Sénégal yóbbu leen Médina Baye MC yaroog ñoom màgg ak ñoom ay boy yoo xam ni boo leen fekkoon ci daara ja ay fokk rek lañ xam fokk yow ki fokkaare yo ñun buñ nekkee Kaolack ñoo yàgg bëgg anglais parce que booy américain yu ñu doon indi Médina Baye booy yooyu ñu dañ doon gis booy ñoo sol ay bling bling nii ñu indi leen pour ñu jàng booy nekk ay tëg booy da ngay ñëw wax ñu fuck you man waaye get fuck out here ñun ñu koy dégg naan waaye kii lu muy wax kii lu muy wax get fuck out here man fuck why you doing shit ñun ñuy dégg ay shit ay get fuck out here ay bon ñun ñu nekk ay booy di ko dégg Médina Baye Kaolack booy nekk ay tëg booy di wax ay where's my gun man where's my gun shut the fuck where's my gun parce que booy dañu màgg ci ay yor fetal ñu indi leen fële gisuñu fetal ñii la booy di bëggaloon noq di la duñ dóor di laaj la ana sama goon di yuuxu way jooy ana sama goon maanaam tey bu fekkoon Amérique la wàcce naa la MC màggee ci loolu ñëw ñu nga jéem a jaay paquet ak fenn ak sosalaate arrêté MC bu ko bëggoon jaay na ko bu yàgg te doo leen ko yëg coow du jib bal du tàkk suuf du yëngu doomu gor am na fi nit yi gore am nañ fi nañ arrêté di fenal gor yi nañ arrêté di sosal gor yi nañ arrêté di sosal